c'est bon hein? C'est bon waaw. ok ba lëndëmul trop dafa mel ni lampe bi dafa desee leer rek. Ah non c'est pas grave. ah d'accord ça marche. C'est pas grave boo mënee yokk un peu sa son bi. ma yokk son bi ah. c'est bon. waaw c'est bon waaw. ok merci. xanaa nga gën koo xaw a jege tuuti rek dina baax incha allah. ma xaw a est-ce que du micro bi la kon xaaral ma xool. Je pense que qu'on peut démarrer. c'est bon hein? waaw c'est bon waaw. c'est bon ok. c'est bon donc salaamaaleykum directeur Matar ñu ngi lay nuyu bu baax. di la remercier aussi ci invitation bi nga xam ne moom nga recevoir ci suñu émission bi nga xam ne mooy l'invité. doon émission bu bees nga xam ne Xarala moom la mettre en place pour gën a jege famille bi pour gën a jege communauté bi. loolu aussi doon lu am importance ci ñun parce que dañuy à chaque instant dañuy gën a bëgg a jege suñu communauté di gën a saafante ak ñoom di waxtaan ci seeni liggéey ci seeni passion et aussi di waxtaan ci actualité yi nga xam ne lépp moom mooy xew ci réew mi donc ñu ngi lay remercier bu baax di la dalal ak jàmm di la jox kàddu gi pour nga nuyoo. waaw merci Bamba salaamaaleykum ñu ngi nuyu waa communauté Xarala bépp di ci jiital le PDG Ousseynou Diop. Bamba aussi ñu ngi lay nuyu di nuyu Ablaye Ndiaye di nuyu communauté bépp daal vraiment le plaisir me revient toujours comme ni ma ko waxee woon keroog rek ci choix bi et cetera yaakaar naa ni. soo mënee yokk tuuti voix bi dafa mel dafa xaw a faible tuuti. ma ne ñuy ñaan yàlla rek lépp loo xamante ni waxtaan nañ ko fi nekk. mu nekk njariñu communauté bi nekk njariñu askan bi nekk aussi njariñu les leaders africains les leaders sénégalais. les leaders dans le monde entier merci beaucoup. macha allah ñu ngi lay santaat bu baax Matar Seck doon tey suñu invité ci suñu émission yow ak Xarala voilà donc sans plus tarder ñu dalal suñu gan ñu jox ko mu présenté wu wax ñu kan mooy Matar ak exactement Matar fan la jaar ak lan mooy jaar-jaaram mu expliquer ñu en quelques minutes Matar kan mooy Matar exactement. voilà buñ doon wax tey ji kan mooy Matar Seck dañuy wax ni. turam dëgg-dëgg Matar Seck la maa ngi juddoo Pikine mais maa ngi yaroo fi ñuy wax Pire bu Rëy dans la région de Thiès département de Tivaouane foofu laa defee sama élémentaire defee fa sama moyen ensuite bi ma amee sama BFM foofu à Pire ci laa demee à Ngaye Mékhé lycée Mourane-Ndao may nuyu au passage ñi nga xamante ni ñoo dëkk foofu laa amee sama bac ensuite bi ma amee sama baccalauréat en L2 ci lañ ma orienté au niveau de département géographie ma def 2 ans am fa diplôme dëgg autant maintenant la que moment boobu noonu ci la ma passion wu informatique ak TIC commencé wu na dugg donc sama bourse li ma ko daan utiliser lépp mi ngi doonoon nan lay épargner pour que bu may nekk licence au département géo ma mën a commencer samay études en informatique donc loolu ci laa kii bi may def licence en géographie ci laa inscrit première année au niveau de ISEC Sacré-Cœur ma def première année en informatique maintenance et réseau informatique deuxième année en maintenance et réseau informatique ba am fa sama licence en maintenance et réseau informatique maintenant la que ci la ñu continuer et cetera commencé di duggante nit ñi nga xamante ni seen domaine nekk na ci domaine informatique ba yàlla def li muy def domaine digital commencé maa dugg encore ma ni puisque c'est une continuité donc c'est tout à fait normalement engagé wu ci digital bi commencé cee dugg di def ay tuto di dem ci YouTube bi di seetaan yenn vidéo yi et cetera ba intégré li ñuy wax la Ligue africaine des blogueurs en santé mooy Lab Santé bi ma intégré Lab Santé aussi tamit doon naa fa def ay formation yoo xamante ni ñun ñu doon defal la à l'intérieur sur le digital et nan la ñuy communiquer sur l'internet et cetera donc en quelque sorte kooku mooy Matar Seck maa ngi juddoo Pikine yaroo Pire bu Rëy foofu moom fa sama lépp nekk aussi tamit je salue de passage ñi nga xamante ni moom fa la macha allah voilà loolu c'est moom ça macha allah am na solo ca parcours bi aussi parcours bu am solo la comme ni nga ko waxee yaakaar naa ni moom comme bu ñu ko mënee wax yàgg nga passionné ci informatique
te aussi yàgg nga see liggéey depuis bas âge si je comprends bien. Voilà, c'est ça, c'est ça. macha allah Matar léegi ñu xaw a jàll ci beneen fàll mi mooy maanaam ci sa métier ak sa liggéey ba nga xam ni yàgg nga see liggéey te aussi loolu lu am solo la. léegi ñu la doon laaj rek en quelques mots Matar métier bi nga xam ni moom ngay def muy administrateur web lan moo la ci tax a dugg ak lan mooy métier boobu exactement nga expliquer ñu ko. Voilà, en fait avant administrateur web bi dama jaar ci ce qu'on appelle mooy la formation de la base. bi may def première année yàlla def ma dogal ma xamante woon ak benn grand boo xamante ni dafa amoon benn projet sur la formation de l'informatique dès la base, c'est-à-dire nan la ñuy former xale yi nga xam ñoo nekk ci élémentaire bi sur les TIC, nan la ñuy utiliser ordinateur yi, nan la ñuy xamee yenn matériel ordinateur yi, nan la ñuy brancher, nan la ñuy débrancher, nan la ñuy utiliser en quelque sorte l'ordinateur. ñu newoon ci école élémentaire bu PA13 ñu fa doon former xale yi si CI ba CM2 ñuy former xale yi. Ensuite bi ma fa defee 1 an noonu ci laa dem ci beneen école foofu ma yoroon fa élémentaire bi ak moyen général ba terminal ma doon former xale yi sur les techniques de l'informatique, nan la ñuy utiliser ordinateur yooyu. Maintenant nag ci parallèle bi ma demee lab santé ñu commencé def digital et cetera. ci la ni ma la il faut nga orienter wu un tout petit peu sur ce qu'on appelle le web. Maintenant ci laa dem defe ji formation sur le développement web sous WordPress. Je vais bien éclaircir pour que nit ñi bañ a jàpp ni dama ko def ci côté PHP HTML et cetera. Bien vrai que première étape yi foofu ngay jaare mais orientation bi ci WordPress lañ ko doon defee. Donc bi ñu defee certification bi ba pare ci lañ développé suñu premier site web sur WordPress, nekk administrateur bi di ko administrer et cetera, di dugganteeg nit ñi ba yàlla defal ñu daal vraiment actuellement ni ñu ngi sant yàlla am nañ pas mal de sites yoo xamante ni ñun ñoo ko développé ba pare ñun ñoo nekk administrateur bi pour ne pas faire de publicité et cetera. Voilà, c'est ça. Donc Matar su ma comprendre bu baax yow maanaam da nga jógee fenn fi nga xam ne moom maanaam genre reconversion nga def ndax da nga am feneen foo nekkoon nga xam ne nga jóge fa après nga dem def li woo xam ne mooy WordPress dem li nga xam ne mooy tout ce qui est administration web. Voilà, c'est ça. Donc dañu jóge ci cadre visuel dem ci cadre virtuel, c'est-à-dire que ni nit ñi dañu daan gis ñu taxaw ci classe yi di expliquer di wax di et cetera et cetera. Maintenant nag bi nga xamee ni dem nañ ba benn moment ñu ni nag il faut ñu jël recul benn bari te xam ne boo nekkee un administrateur web yàlla mooy li ñuy wax les hommes d'ombre lu ci bari yow nit ñi mën nañ lay bañ a gis ginnaaw ordinateur yi donc yow li ngay def ginnaaw ordinateur yi rek ngay nekk donc loolu moom moo tax ñu gën di daal vraiment gën a pousser suñuy xalaat ak suñuy gëstu ci côté administrateur web ba léegi nag ñu ngi ci continuer di jàng à travers Ousseynou Diop, à travers Bamba, à travers Abdoulaye, à travers Tito yi nga xamante ni ñu ngi koy gis ci xarala wala ñu gis ko ci yeneen plateforme yi di gën a yokk suñu xam-xam boobu du ñu tàyyi rek parce que njàng moom tout le temps li naan saa yoo xëy rek da ngay jàng loolu moo gën a tax daal ñu def benn reconversion duñu bëgg daal effacer un tout petit peu pour que mën a nekk ci ginnaaw. Voilà, c'est ça. Matar dafa mel ni déggatuñ la bu baax. Allô, yéen a ngi may dégg. waaw. Voilà, donc loolu daal d'une manière très ramassée loolu moom moo tax ñu jóge ci partie bi nii dem ci partie bi nga xamante ni moom dañuy nekk parmi les hommes d'ombre di mën di administrer site yi di mën di def configuration yeeg et cetera et cetera. macha allah am na solo. Je pense que ni comme ni nga ko expliqué aussi liggéeyu administration bi aussi dafa laaj benn compétence yi laaj liggéey bi nga xam ni da ngay am ay compétences opérationnelles pour mën a def liggéey yooyu parce que faille ba nga xam ne dafa am ci site boobu aussi mën na poser problème ci ay client te loolu aussi dafa am solo te aussi yaakaar naa ne yéen ñi nga xam ne yéen ay liggéey ci administration bi aussi da ngeen si bàyyi xel bu baax. Absolument, c'est-à-dire foofu sax mooy côté sécurité dëgg-dëgg fi nga expliqué noonu c'est-à-dire mooy yi nga xamante ni nit ki li muy gis bokkul ak yow li ngay gis
te yow li nga war a def mooy que ni nit ki li muy gis mu nekk loo xamante ni dina ci mën a am njëriñ du ci am benn problème bu duggee ci biir site bi ci yenn côté sécurité beeg et cetera. donc loolu mooy liggéeyu administrateur web muy liggéey boo xam ne nag liggéey bu yombul la liggéey bu metti la liggéey la boo xamante ni ça demande de la concentration liggéey la boo xamante ni ça demande des réflexions orientées sur la sécurité et cetera. moo tax toujours ñi nga xamante ni yàlla dogal na ñu jiituñu ci domaine boobu toujours dañ leen di approché di leen laaj seen xalaat ñu ñuy jox ay orientation et cetera mais nekkul liggéey boo xamante liggéey bu yomb la nit ñi nag li ñuy gis mooy palaat la bu ñu lekk rek jox leen ñoom ñuy lekk mais nañ ko préparé nañ ko toggee et cetera loolu moom dañuy gis affaire yi jekk rek ñu foog ni daal affaire yi daal voilà ñu yaakaar ni nag affaire yi yomb la mais c'est pas facile nag c'est pas facile vraiment dafa laaj lu bari quoi macha allah macha allah am na solo léegi Matar ñu xaw a dem à li nga xam ne moom moo gën a yaatu maanaam secteur numérique parce que boo xoolee administration web aussi ci secteur numérique bi la bokk aussi li nga xam ne aussi mooy secteur numérique aussi au Sénégal gis nga ci ay avancé gis na ci aussi ay jeunes yi nga xam ne ñi ngi ciy góorgóorlu bu baax secteur numérique boo ko doon faram fàccee ci Sénégal nan nga ko gisee actuellement. voilà loolu daf may permettre me revenir parce que j'avais même oublié que ni ci sama passage maa ngi télé école ba léegi télé école mooy la télévision 100% éducative visée par monsieur le professeur. mais loolu est-ce que nit ñi xamante nañ ko télé école yow dafa mel ni gars yi xamatuñ ko. waaw nit ñi ñu ngi koy suivre nag vraiment xëy na xarala dafa ñëw rek ëpp doole affaire yi. waaw xarala moom dafa ñëw moom vraiment jël lépp quoi. loolu moom vraiment ñu ngi félicité vraiment Ousseynou muy liggéey bu titan boo xamante ne ak yéen ñi ànd ak moom muy liggéey bu titan boo xam vraiment dañ koy magnifier donc numérique dafa yaatu numérique dafa nekk domaine boo xam dafa élargir maintenant nag li ciy nekk satisfaction li nga xamante ne moo ñu ciy neex ñun ñi nga xam ñoo ci nekk mooy que ni saa yu ñu xëyee rek ñu ngi ciy gis ay innovation saa yu ñu xëyee ñu ngi gis nit ñi di gën a dugg ci numérique mais nag nan ciy def attention mooy que ni lan nañuy jël les garde-fous mooy souvent li may wax ni la nit ñi nañuy gën di former nañuy gën di orienter nit ñi nañuy gën di expliquer nit ñi ñu gën a xam exactement l'utilisation du numérique l'utilisation des TIC loolu moom mooy paramètre bi nga xamante ni mooy bi ci gën a am solo maintenant avantage wala lecture numérique bi nga xam ne moom lañ am dans d'une manière très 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 globale mooy que ni amul benn secteur booy dugg te soxla woon numérique dafay toujours c'est essentiel te amul numérique loolu moom il faut ñu xam ko toujours dama daan wax su may def cours ba ci ak ma leen mariez-vous avec l'informatique et ne pas demander de divorce donc loolu dama koy indiwaat ci numérique mariez-vous avec le numérique et ne pas demander de divorce mooy que ni nañu bokkandoon moom nañu àndoon moom mais nañ ci gën di gëstu parce que amul secteur booy dugg te amul numérique boo demee domaine santé numérique mi ngi fa domaine éducation numérique mi ngi fa domaine de l'agriculture numérique mi ngi fa et cetera et cetera et cetera exemple yi mi ngi fi de E à Z maintenant li ciy am solo mooy nit ñi ñu defaat un retenu sur le contenu numérique man souvent bu may wax ci contenu bi laay ëpp lu may discuter mooy que ne nañuy xam lan la ñuy dugal ak li ñuy dugal ban avantage la mën a amal société bi ak ban inconvénient la mën a amal société bi man souvent nit ñi dañ naan ma yow booy li ngay partager mooy gars yi sax boo amee looy dugal sax ñu ne xam naa da ngaa xaw compliqué très bien mi ngi noonu rek man am naa fu la joo xamante ni maa jënd sama connexion kenn jëndalu ma ko du ma partager loo xamante ni ku ko gis du ci naw Matar Seck du ma partager loo xamante ni ku ci gis sànni ma ci xeer et cetera li may partager mooy loo xamante ni su ko monsieur X gisee mu amal ko njariñ su ko monsieur Y gisee mu amal ko njariñ moo tax man sama ami yëpp mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci numérique buñ dugalee ma xëcc xool ni lii lu am njariñ la je partage suñ dugalee ma lire bu fekkee lien la ma envoyé directement ci sama compte Gmail su ma amee temps ma lire gëstuwaat maanaam kon su ma comprendre baax su ma la bañee dagg maanaam li nga bëgg a wax mooy maanaam secteur numérique dafa dem loo xam ne lépp looy partagé wala lépp la nga xam ne da nga koy jàllale ci sa communauté dafa war a doon la nga xam ne dafa leen mën a jariñ mais évidemment parce que tamit nit ki li nga xamante ni mooy le vrai sens du terme
l'homme ni ko philosophie yi waxee homme avec grand H mais lan mooy rôle am dans la société mooy que ni dafa war a def tànk bu mu yëkkati kàddu bu mu yëkkati mu nekk luy amal njariñ société bi loolu mooy li am importance donc ñun ñi nga xam ne orienté wu nañ ci numérique bu ñuy dugal nañuy dugal loo xamante ni lu amal njariñ askan bi la un Bamba bu génnee def benn tweet bi buñ ko liiree na nekk loo xamante ni ëllëg buñ ci jaaree dina amal njariñ askan bi Ousseynou bu génnee def benn vidéo mu expliquer mettre les garde-fous nit ñi buñ ko dégloo man cee mu amal njariñ askan bi parce que tamit société loolu la loolu mooy avancement loolu mooy développement il faut que nit ñi tamit amaat beneen retenu du côté numérique rek mais dans le secteur boo mënti dugg nit ki looy def lu ne rek na nekk loo xamante ni mu amal njariñ askan parce que loolu lañ lu mën a jariñ nit ki lu mën a jariñ nit ki parce que tamit loolu moo tax ñu ñëw sur terre il faut que nit ñi ñu xam le pourquoi on est là donc loolu moom mooy terme yi nga xamante ni moom laa bëggoon a utiliser sur le numérique mais nag am nañ rafet nañ ci njortu parce que nit ñi ñu ngi gën a bëgg numérique nit ñi ñu ngi koy gën a vulgariser mi ngi gën a tas et cetera buñ jëlee kaaw xarala vraiment muy ñu koy magnifier parce que man fu ma mënti toog loolu laa leen wax man li leen il faut que les jeunes prennent leur responsabilité il faut que les jeunes prennent leur responsabilité nit ki il faut nga jël ses responsabilités loolu lu am solo la lu am solo macha loolu daal allah moo ci mooy comme ni ko expliqué rek aussi communauté dafa doon li nga xam ni dañoo war a jariñante lépp li nga xam ne da nga koy jox sa communauté wala lépp la sa communauté di jox aussi mu doon li nga xam ne kenn ku ne dina si jàng kenn ku ne aussi am jële si xam-xam parce que loolu aussi moom mooy objectif moom mooy but bi pour jàll ci beneen wàll bi nga wax maanaam problème nga ko tuuti sax muy maanaam avancée numérique au Sénégal en particulier boo xoolee jeunes yi am na jeunes yi nga xam ne ñu bëri ñi ngi góorgóorlu ñi def ay innovation ñi di indi ay yeneen mbir yi nga xam ne ñi ngi jéem a avancer réew mi yow ban jàngat nga am ci jeunes yooyu nga xam ne ñi ngi jéem a def dara ci réew mi voilà mooy la responsabilité des jeunes rek ak l'engagement des jeunes mooy que ne dañoo tollatul foo xamante ni ndaw ñi dañoo waratul a nekk des hommes attentistes nekk ndaw teewul nga xam li nga bëgg nekk ndaw teewul nga xam sa futur nan nga koy préparer bien vrai que ay jullit lañ bàyyi nañ xel ni suñu destin mënuñu ko échapper mais aussi tamit yàlla bay sa tool bu ñu xoolee exemple Covid bi mu fiy jaaree boo duggee côté ESP nga dem université bu Thiès nga gis innovation yi nga xamante ni les jeunes étudiants dañ ko doon def pour gën a yombalal secteur santé bi ñuy am yenn innovation yu ci côté technologie de telle sorte que dina leen mën a avantage dina leen mën a permettre seen liggéey man gën a yomb yooyu ay aspect la yoo xam dañ ko waroon a tënk ñu téye ko xool nan lañ koy exploiter jëm leen a financer jëm leen a accompagner pour que ñoom yooyu ñu doon def ñu mën koo continuer à l'avenir parce que Covid bi c'était passager jàll na mais dañ cee war a jàngat lu bari mooy cas bu mel ni boo jëlee par exemple à l'université de Dakar ESP étudiants yi def ay innovation sur les techniques de l'informatique ba créer loo xamante ni dina mën a permettre tey jii nii kenn ku ci nekk boo ci jaaree di nga mën a am ëllëg lu lay dimbali ci sa liggéey donc yooyu ay acte la yoo xam dañ koy teg numérique bi combiné ak activité bu kenn ku ci nekk bi ngay def bu jëlee exemple de Xarala muy ay jeunes yoo xamante ni dañu taxaw di génne plateforme boo xamante ni nit ki dina ci mën a jàng selon temps selon emploi du temps yooyu ay actes la yoo xam dañ ko war a teg sur place su ma jëlee kaaw télé-école muy une télévision purement numérique aussi 100% aussi numérique muy permettre nit ki wala étudiants yi ñuy am la parole di mën di def seeni émission et cetera yooyu tamit ay actes la yoo xamante ni gouvernement bi daf ko di gindi da ko di gindi accompagner donc lii ñi ni favoriser te entre guillemets amalul askan bi njariñ nañu favoriser ñi nga xamante ni vraiment amal nañ askan bi njariñ donc numérique daal ñu ngi am avancé jeunesse bi ñu ngi koy gën a bëgg ñu ngi koy gën a bàyyi xel te ñu ngi ciy gën di gëstu aussi tamit ñu ngi ciy gën a gëstu macha allah loolu am na solo parce que boo xoolee Sénégal jeunes yu bëri boo xoolee ñi ngi jéem a indi ay nouveauté di gën a indi ay changement pour jéem a doxal réew mi ndax jeune moo yor li nga xam ne mooy développement réew te loolu aussi dafa am solo ci lépp loo gis
ñu xaw a jàll ci beneen aspect parce que yàgg nañ ci côté numérique bi aussi. ñu c'est gën a normal jàll aussi. ci benn aspect muy côté actualité bi. parce que boo xoolee actualité bi aussi dafa am importance ci wàllu woowu. muy bi ñu génn fan yi muy grève transporteurs yi. parce que boo xoolee aussi loolu am na problème yu bëri ci côté économie am ci côté numérique bi côté fépp la am daanaka am na ci problème. ñuy laaj ci loolu Matar yow ban jàngat nga am ci wàllu woowu ci wàllu. voilà loolu démb rek maa ngi ci doon def benn post ci benn site boo xamante ni bu may administré ma ni leen transport buñ ko tënk ci askan wi war a dem ville dugg ci oto bi dem askan bi war a génn dem Ndar dugg ci oto bi dem Ndar askan bi war a génn dem Pire Gureye dama dëkk dugg ci oto bi dem Pire Gureye déedéet boo ko tënkee foofu rek day limité wu c'est une chaîne la boo xamante ni day déparé ci biir kër ga doog a génn dem fi nga xamante ni mooy à l'extrême li may bëgg expliquer foofu mooy lan que ni transport kan moo ci ñan ñoo ci yëngatu il y a jaaykatu gerte bi mi ngi ci jaaykatu mango bi mi ngi ci essence bi mi ngi ci mooy station yi ñiy raxas oto yi aussi tamit ñu ngi ci biir transport bi donc yooyu yëpp il faut que ñu bàyyi wàlle ko xel donc muy chaîne boo xamante ni dafa lié ñëpp day départ de A dem ba Z moo tax économiquement parlant les 72 heures yi nga xamante ni Sénégal dund na ko mënatuñoo dund lu ko gën a yéem parce que liñ ci perte ci côté yi financement ci côté apport ci côté boo ko mën a tënk rek liñ ci perte dafa bari jaaykatu gerte bi secteur yëpp lay laal jaaykatu gerte bi dañ defar gerte car bi taxaw mu ñëw ni gerte casse 100 francs et cetera kooku jaayatul kii gis naa ci ay jóobe ni nga xam ne sax ci oto kii lañ doon la mais mi ngi noonu donc kenn ku ci nekk dañ ci doon daf doon metti raxaskatu oto bi nga xamante ni da daan xëy raxas 10 oto wala 15 oto am lu mu dajale yóbbu biir këram raxasatul oto mais jaaykatu ndekki beeg jaaykatu añ bi nekkoon ci garage bi nag station yi moom waxaalewu ma ko station yi waxaalewu ma ko coxeur bi nga xamante ni da daan ñëw ci garage bi wala point de départ yi nga xamante ni danaan géejawaay wala mu ni parcelle kooku tamit encaissé tul 100 francs 200 francs 300 francs yëpp daan encaissé donc muy loo xamante ni muy problème boo xamante ni gouvernement daf ci war a tenir compte que ni transport li mu lié dafa bari. Matar yow genre problème yow responsabilité yi ñan nga ko yaakaar exactement est-ce que. mais les responsabilités sont partagées en général wala aussi ñan ñoo responsable. les responsables xam nga responsabilité fu mu amee rek c'est partagé. fu mu amee rek c'est partagé. ki nga xamante ni mooy ñi nga xam ne ñoo jiite transporteur yi boo leen dégloo mooy que ni comprendre nañ lan mooy grève ak kañ lañ war a dem grève ak nan lañ war a demee grève seen processus topp nañ ko jusqu'au bout état moo war a xam ne moom mooy le garant de la république état mooy premier responsable de tout ce qui se passe dans ce pays parce que mënuma comprendre ñii ñu ne la depuis des mois et des mois ñu ngi lay topp ci lii di la topp ci lii di la topp ci lii yow tu fais tu fermes les yeux sur tout cela et que luy lijjanti seen problème gis nañ fi ay yeneen secteur yoo xamante ni buñ ni woon bëri dug ñu lijjanti leen seen problème te secteur bi nga xamante ni moom dafa làmb lépp ñooñu da nga leen war a jël au sérieux donc transporteur bi am nañ ci part de responsabilité certes mais à 90% c'est l'État qui est responsable de tout cela. C'est l'État qui est responsable de tout cela. Ah mais bien sûr parce que tey jii boo duggee ci biir kër ñu ni kii moom mooy le responsable de la maison su fekkee ni am na ci biir kër gi xale bu ndaw bu mel ni Matar Seck jël almet di taal di dugg ci ruq bi di taal almet yi mais tey jii bu kër gi tàkkee kan mooy responsable bi Matar am na ci part de responsabilité mais bu fekkoon ni contrôlé nañ kër gi ba nga xamante ne Matar mii xale jëlul almet dugal ci biir kër gi kon kër gi du tàkk responsabilité partagée responsabilité partagée mais nag état na xamaat ni rôle état mooy lan mooy faire de telle sorte que population bi mën a nekk ci jàmm population bi mën a xëy dem doxi seeni soxla
population bi mën a jël gerteem dem jaay population bi mën a jël ñaari siwoom dem raxas oto bi pour man cee am lu mu dunde parce que Sénégal à 90% dundu taaba la ñuy dund. dundu secteur informel bi moo ci ëpp. secteur informel bi moo fi ëpp. mooy que ni da ngay xëy dem ci garage bi encaissé fa benn 3000 francs envoyé sa kër sa jabar mën a dem marché. am solo donc loolu moom mooy li nga xamante ni mooy li mënul ñàkk. mooy li mënul ñàkk ci société bi donc état bi nañu xoolaat seen taxawaay que ni secteur bu mel ni secteur transport mu ëmb lu bare loo xamante ni kenn mënu koo buñ koy def nañu xam nan lañ koy traité di ñuy jël seeni problème au sérieux di ko teel a régler mooy secteur transport di secteur éducation di secteur santé mooy secteur clé yi nga xamante ni dafa yor dëkk boo ko négliger rek yaa ngi négliger dafa yor ab réew boo ko négliger rek yaa ngi négliger l'avenir de ce pays. Ah, c'est ça donc c'était ça. macha allah am na solo ci réponse yi nga xam ne indi nga ko ci réponse yu claire yooyu ci actualité bi nga xam ne moo xewoon fan yi ñu génn ci Sénégal muy wàllu transport bi nga xam ni tënkoon nañ ko te ñu bëri amoon ci ay problème ay jafe-jafe pour dem seen liggéeyukaay wala ñi nga xam dañoo am ay urgence pour liggéey si aussi amoon nañ ci ay jafe-jafe di la santaat baax aussi ci réponse yu claire yooyu nga ñu apporteel sans plus tarder aussi dañoo am benn communauté ak ay ñi nga xam ne ñoo topp suñu live bi xam naa bu ñu amee ay questions yuñ jëmale ci suñu invité aussi dina ci am solo ñu jël question yooyu ñu laaj ko voilà léegi xaaral ñu xool ci fil d'actualité bi bu dee am na ay question aussi mën ngeen koo partager voilà ñu mën koo jàllale suñu invité aussi ma xool je pense que amoon na sànq benn question bu ma gisoon ci côté jeunesse bi bu Samba kan posé woon sànq voilà donc Matar sànq Samba bi nga doon posé bi ngay wax ci côté jeunesse bi seen engagement ak seen détermination muy laaj jeunesse bi exactement nan lañ war a taxawee pour mën a combattre loolu wala pour mën a indi yeneen innovation ci wàllu woowu. voilà mooy jeunesse bu responsable rek jeunesse boo xamante ni il faut être au niveau des instances de décision mooy que ni jeunesse bi bu ñu toogati ay nit di décider à leur place jeunesse bi waratuñoo toog ñuy décider à leur place nañuy dem fi nga xamante ni fa la ñuy décider ñu toog fa lu ñuy wax ñu mën koo xam lu ñuy def ñu mën koo xam lu ñuy yëkkateendoo ñu yëkkateendoo ko lu ñuy tegandoo ñu mën ko tegandoo mais bu ñu bàyyee yenn mag yi nga xamante ni ñoo ñuy jiitu nekk ci koñ bi xale yi toog ci mbedd yi naan ataaya naan café yeewu 11h et cetera loolu du jeunesse bu responsable. mais Matar loolu est-ce que yaakaar nga ni exactement problème mu jeunesse bi la réellement parce que boo xoolee réew aussi bu amee yenn valeur ajoutée yi am yenn koom-koom yi aussi yaakaar naa ni jeunesse bi du am problème pour insérer aussi loolu aussi loo ci xalaat. voilà waaw mooy li may wax rek xam nga par exemple insertion domaine privé la état day appuyer privé insertion mën a am mais ban jeunesse la ñuy insérer. loolu aussi lu am solo la. c'est ça la question très bien duñu fekk Ousseynou Diop boo xamante ni jàngul dara xam-xamam soriwul ñu koy insérer ci côté ci yenn instance de décision yi donc foofu ban réflexion lañ fay amee mooy jeunesse bi nañ dem jàngi ci te bu ñu ci wuti xam-xam loolu Serigne Touba da ko doon wax nee na ndaw boo bëggee noppalu da ngay dem nga wuti ji xam-xam am xam-xam mooy tax tey jii bu nee la 1+1 nga ni égal 2 am xam-xam mooy tax ku mel ni Ousseynou teg plateforme ak ñi mu àndal ñëpp nit ñi di ci mën a jàng am xam-xam mooy tax tey jii bu président Macky Sall waxee wala un ministre wax code bu mën a utiliser nga ne ko code bii ni nga ko utiliser du noonu de code bi nii lañ koy utiliser et cetera mais jeunesse attentiste jeunesse boo xamante ni toog ci mbedd mi dëkk bi daal doxul mais dëkk bi nan lay doxe bu ñëpp toogandoo ci mbedd mi di naan attaay ker gi fu mu la fekk tey ji ba bàyyi la fa beneen ker bi nga fekkaat la nelaw ba 11h xew yeewu wut benn kaasu café naan ko ni ko Omar Pène doon waxee benn kaasu café lañ daan séddoo et cetera loolu dañ ko war a dépasser et que li ci am solo mooy que mi ngi noonu rek li ci am solo la mooy que ni li nga xam ne moo ci rafet njort mooy que ni jeunesse bi léegi ñu ngi dépasser étape boobu vraiment franchement parlant jeunesse engagé lañ am léegi
jeunesse bu am ay réflexion jeunesse buy wut xam-xam lañ am léegi parce que boo duggee ci yenn instance yi ay xale yu ndaw nga fay fekk ñuy wax ak yow boo demee tribunal ay jeune avocat nga fay fekk ñu taxaw ci baro bi di plaider boo demee ci yenn secteurs yi par exemple bu ma duggee assemblée nationale par exemple su ma jëlee la dame la cadette des députés koo xamante ne partagé na ñaari panel au niveau de la maison de la presse mais tu entends la dame parler man dama amoon fierté jour boobu en tant que jeune dama amoon fierté ma ne mais ñun lii c'est ça qu'on a besoin lii lañ soxla jeunesse boo xamante foo jug wax ñu déglu la foo jug wax ñu déglu la un Ousseynou Diop jug wax ñu déglu ko un Bamba jug wax ñu déglu ko un Abdoulaye Ndiaye jug wax ñu déglu ko un Cheikh Fall les activistes jug wax ñu déglu leen jeunesse boobu la ñu soxla te engagement boobu ñu ngi ciy rafet njort te ñu ngi ciy lancé appel jeunesse bépp ñu dem droit au but nañ wuti xam-xam am domaine de compétence domaine de compétence dem wuti xam-xam dem wuti ay compétence aussi xam-xam loolu am domaine de compétence ba pare nag nekk bokk fi nga xamante ni fa la ñuy décider boo xoolee élection locale yi ñëw nii nga gis engagement jeunesse bi ni ci amee nii man loolu daf ma neex parce que day tax ëllëg seen biir gox lu ñu fay lijjanti wala lu ñu fay teg ñu mën koo xam ma di ko mën di contrôler kenn ku ci nekk sa domaine de compétence nga wax ko fa mu mën a jariñ askan bi mën a jariñ réew mi mën a jariñ Afrique mën a jariñ international je crois que loolu daal mooy appel bi nga xamante ni moom lañ ñu macha allah ma ciy soññ sama bopp di ci soññ ñëpp am na solo nañ dem jàng ji yaakaar naa ni jàng du comme ni wees ko waxee aussi loolu lu am solo la muy maanaam wàll bi ci gën a am importance muy dem wuti xam formation yi compétence yi nga la jariñ pour nga mën a développer sa réew te loolu aussi yaakaar naa ni réew yi nga gis nga xam ne ñoo développé actuellement xam-xam moo ko développé ak formation ak compétence te loolu aussi mooy yor réew te yaakaar naa ni ni nga ci ñëwee aussi am na solo bu baax xam naa ni ñi ngi suñu cëppaandaw daanaka li ñu dese ci minute bariwul xanaa ñu jox la kàddu bi rek nga def benn synthèse ci thème tey bi ak ci sa liggéey bi nga xam ne yëpp moom lañu waxtaanee muy administration web muy doon lu am solo voilà nga mën a tënk loolu rek après ñu jéem a tàggoo incha allah. voilà li ma ci wax daal mooy que ni na kenn ku ci nekk xam ni da nga am mission booy war a dox sur terre te mission bi ngay dox sur terre na nekk mission boo xamante ni ëllëg buñ koy nettali say doom say sët mu nekk mission bu rafet loolu mooy la responsabilité de l'être humain ëllëg tey jii bu ñu dégloo ñu ni kii kat sëtu Ousseynou la wala sëtu Bamba la ñu ni moom kat vraiment maamam tegoon na fi plateforme boo xamante ni jeunes yu bari jànge nañ ci informatique te ci seen langue lañ ko doon jànge te nu mu leen neexee lañ doon jànge loolu moom mooy way bu rafet ëllëg ñu ni kii kat papa moo fi defoon lii yaayam moo fi defoon lii et cetera loolu moom mooy way bu rafet revenir un peu sur le contenu parce que li may wax souvent man ni leen Facebook marché Sandaga nañ ko bàyyi xel bu nekk fay daje te lu ne lañ fay jaay mais lu ne lañ fay jaay lépp Bamba bu demee xam na lam fa war a mën a jël lu koy jariñ Ousseynou bu demee xam na lam fa war a jël lu koy jariñ Matar bu demee xam na lan la fa war a jël lu koy jariñ Matar it bu fay dugal dina xam lan lay dugal biir marché Sandaga loolu mooy le contenu Facebook nañ ci def attention ci réseaux sociaux yëpp la nañ xam ni luñ ci xis dugal mi ngi ci serveur yi nga supprimer mi ngi ci serveur yi loolu tamit xam naa ne beneen réflexion lay indiwaat que nit ñi xam bu baax bu ñuy dugal loolu moom day laaj réflexion bu yaatu ci wàllu boobu day laajaat beneen réflexion mais tamit nañ ciy sensibiliser nit ñi nañuy continuer di sensibiliser bu ñuy former nañuy sensibiliser parce que dafa nekk domaine boo xamante ni ñun ñëpp dañoo dawandoo dugg ci te préparé wuñu sunu bopp ñëpp dañoo dawandoo dugg ci technologie te préparé wuñ suñu bopp loolu mooy tax yenn dérive yi ngay gis nii nga koy gis ci groupe WhatsApp yi ci internet bi et cetera loolu moom moo koy indi rek parce que préparé wuñ suñu bopp donc yooyu moom nañ ciy bàyyi wàlla xel administrateur web bi moom li may wax rek ñu ngi continuer di ci jàng ñu ngi continuer di ci gëstu
te képp koo xamante ni gis nañ ni mën nga ñu cee jàppale ñun dañ ciy gën a fës dañ ciy gën a taxaw dañ ciy gën a investir parce que xam nañ ne ëllëg lu ñu mën a jariñ la te yi nga xamante ni plateforme yi nga xamante ni yàlla dogal na ñun ñu ngi koy gérer ñeneen di ko gérer aussi tamit dinañ def de telle sorte que lépp luñ fay dugal muy nekk loo xamante ni luy jariñ askan bi la. luy jariñ la. te dinañ assurer le maximum de sécurité bien vrai que sur l'internet la sécurité totale n'existe pas. donc foofu tamit maa ngi ciy nuyoowaale cyber 221 ñoom Bamba. ma lay ci nuyuwaale ñoom tamit ñuy def voilà ñuy def liggéey bu am solo ñoom tamit di lancer waale waaw ñooñu moom vraiment moom tamit tout récemment rek lañ ma jël en tant que ambassadeur cyber 221 ñu am benn programme bu ñu war a développer foofu tamit ma ci lancer waale xarala parce que il fut des temps maa ngi leen wax ni leen na kenn ku ci nekk jàpp ni yow yaay ambassadeur u xarala man loolu laay dund man li may dund mooy que ne man maay ambassadeur u xarala lu mu publier lu am solo dama koy partager sama groupe yi nga xamante ni ci laay liggéey ba ñëpp xam ni ñii kat ay jeunes lañ ñu ngi def liggéey bu am solo nañ leen appuyer nañ tas information bi ñëpp jot ci loolu moom mooy tax nit ñi gën a mën a ñëw adhéré xarala nit ñi gën a mën a ñëw di nekk dugg ci plateforme bi di gën a jàng et cetera te du leen sonal vraiment foofu tamit ñu ciy remercier l'administrateur di ci remercier équipe am bépp di remercier aussi tamit Bamba ci sur le choix macha allah di la ci remercier vraiment am nañ daal mbégte macha allah loolu moom am na solo bu baax ndax yaakaar naa ni communauté bi aussi gars yi li ñu ciy liggéey am na solo comme ni nga ko waxee waa cyber 221 waa Galsen Dev voilà donc communauté bi yëpp liggéey bu am solo dañuy liggéey te loolu aussi yaakaar naa ni mooy may doole communauté bi di gën a may doole aussi liggéey bi nga xam ne moom la gars yi def ci communauté bi aussi donc Matar ñu ngi lay jaajëfal bu baax encore di la remercier aussi ci disponibilité bi ndax yaakaar naa ni démb rek lañ la ko waxuma bërki démb voilà nga accepté suñu demande te loolu aussi yombul voilà di la ci remercier bu baax macha allah donc ñu lay jox kàddu gi rek pour kenn koo xam ne bëgg na laa jot wala ku la bëgg a contacter nan lay def pour jot la voilà man maa leen war a remercier Bamba ak l'équipe xarala bépp parce que lii benn jàngalkatu alxuraan doon wax mu ni ku jàng alxuraan ba pare su ko nit woowee ni ko kaay wàcceel ma kaamil nee na bu pare moom moo waroon a jël xaalis jox ko donc kon man bu ngeen ma joxee opportunité ma mën a exprimer wu di expliquer sama xam-xam bu tuuti bi ma am ma mën koo wax ci domaine bi nga xamante ni moom la ñu yàlla nattoo ñu ciy liggéey donc kon yéen ñi ma jox opportunité bi man yéen laay remercier équipe bu xarala bépp communauté xarala bépp communauté numérique bépp au Sénégal man maa leen war a mën a remercier donc loolu moom maa ngi leen koy di leen ci sant di leen ci gërëm te di leen wax ni fi ñu tegoon suñu tànk ci xarala foofu lañ tegaat suñu tànk ba léegi nii te duñ ko teg lépp lu ñu man ba suñu loxo jot li xarala fu mu jotul incha allahu rabbi dinañ ko jotul donc ñun moom ñu ngi Parcelles Assainies logé foofu noonu ku ñu bëgg a jot aussi tamit ñu ngi suñu compte Facebook boo tapé Matar Seck di nga ñu gis ñu ngi Instagram ñu ngi aussi voilà soo ko tapé di nga ko gis donc suñu numéro de téléphone boo ñu mën a jote aussi tamit c'est le 77 437 66 21 67 437 66 21 lépp loo xamante ni luy jëm ci numérique la lu ñu ci man fa ci suñu xam-xam yam ñu wax ko ca fa nga xamante ni suñu xam-xam yeggu fa ñu adhéré wu ci Bamba dellu ci Ousseynou ak ñoom Abdallah ñu dolli ñu xam-xam ñu mën a non gars yi ñu ngi seen ginnaaw yéen moom yéen a quoi gars yi ñu ngi seen ginnaaw ñu leen di sant vraiment di sant ñëpp di gërëm ñëpp ci temps bi xam na la wax ji xaw na bari mais que ni lu ci jub nga xam ne lu yàlla dogal la lu ciy dëng ci ñun la ñu ngi koy jégalu bu baax a baax ami téléspectateurs de xarala ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jox rendez-vous sur les programmes de xarala et les formations de xarala donc ñu suivre plateforme bi ñu ngi ci instance yëpp ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp on se donne rendez-vous à la prochaine macha allah am na solo ñun ñoo lay gërëm bu baax di la jaajëfal ci taxawaay bi ak ci xam-xam bi nga xam ne moom nga ñu partage ñun ñëpp ñu jàng si aussi lu bari voilà di la ci remercier aussi di remercier communauté bi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk aussi di partager di commenter voilà ñun aussi loolu mooy suñu wàllu ci liggéey bi aussi moo doon lu am solo ñu lay jaajëfal ëllëg donc di jox gars yi dig daje rek ba beneen programme ak Jawar Xarala incha allah ak beneen invité
jarama merci beaucoup rendez-vous au sommet merci allez merci beaucoup xarala ca kaw ca kanam inchallah merci beaucoup jaajëf jaajëf